dañoo bañ a dugg. booy noonu dugg waaye gars yi ñaax wax dëgg la ñaax wàññeeku na. booy ñaax ab yambar la booy moo gën dunoo war a dugg gis nga ñii booy moomuñu koñ bi. nañ wàññeeku booy dañ leen yàgg xam moomuñu koñ booy noonu dugg waaye ah. daal di lu bëri wut de. maanaam kuy yar bu ne. suñ borom la yaa daa ko yar ñëpp la yar ñëpp la yar damaa xam ne man damay daal fekk ma nekk sama dikk ca war gamaa. léegi gis nga maa ngi ne la dem. yaa ngi bëgg bëri rek. damay bëgg mburu bi bu desee. nga tege ko côté ndax démb dénk bi laa jaawale mburu bi xum dénk armoire bi. ay yaa tax sama yaakaar. waaw dénk bi nga jaawale. damaa foog ne desu mburu bi la. man kat yaa jël dénk bi te teg ko si bopp kii bi te li nga togg dem dafa weex. waroon nga ko. kaani nu mu xëndee kaani kese jëlee motu kaani yi. loo bëgg ma defaral la ko nga xate. man daal fekkee man dama am caagri baax na bu mënee am laax baax na. yow soo mi baaxul di ci bool gi xamoo loolu. lan de soo. baax na moo gën kaani gi de xam naa li ma la wax moo gën kaani gi de. ndax kaani gi maanaam ni nga ko lekkee noonu lay génnaate kaani. kaani lekkal léegi fajar tappante mooy gaar mu génn. da nga réeroon de. bon tey jii de moom naa leen gën a bëri bu nag moom naa lekk de. dem naa yow daal jël sa mburu rek bàyyi ma mburu si des. tey xanaa xale yi du ndox. de xale yi ñëwagum ñoom fu nekk mën nañ faa seen bopp. aywa ndaw sax. ñoom mujj ñëw si dëkk bi bari gën maa xam dëkk bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw jaaxwaay sa ñaari jarbaar yooyu noonu moo fekk fee ñuy defaral café ñuy këpp café fan ci mbedd mi nii. du ñoom. ci kaw tali bi rek ci kaw tali bi xam ngeen fi ñuy wax. xam ngeen ñi ñuy wax. yéen fu ngeen dëkk sax. ñun ci koñ bi lañ dëkk. yow ñooñu da nga leen a mën a weddi dara. bañ fi cëppeeloo ba tey dañ leen a siñ fan. bañ ñëwee ci koñ bi ba tey. yéen bu leen fontoo laa wax xam ngeen seen doom yu baax. waaw wax ngeen dëgg. waaw waaye gone yi réew na waaye yéen réew ngeen de. yéen naka ngeen ñëw sama kër gi ma teg sama doog nii nga jël seen daal yi teg ko ci kii bi. ok léegi leneen mooy maanaam nga fay ñu li ñu yaakaar wala ñu jël ndogal yóbbu. kan ku leen di fay man. yow yaa ñu fay. nu ma leen di fayee. yaa ñu fay laa doo ñu fay yow. lu tax ma leen di fay. ñoom ñoo ko këpp man yëg ma tinu ma. booy jëlal booy. waay ndaw sam. booyee. waa di gaan. booyee. looy waxati booyee dem bu yàgg. sëñ Mbaye Ndiaye kenn kaay yéere. man ko jàppoo nii rek. waa booy. yow gone yi sax la tane ñoom ñuy tuur café jàmbur yi ci mbedd. man moom damaa yàgg dañu maa liggéey si lekk. kenn liggéeyul. dañu maa liggéey kay ndax man ba damaa xam ne heure bu tegee ndogu ba ma war a ndogu rek am gàllankoor te gàllankoor du ci jógee fenn su ko nee tey heure moo waxee rek. baal gone yi. def baal gone yi. waaw baax na. wallaahi gone yi dinañ génn kër. génn kër ñaw. waa di gaan daal. xam nga lu laa leen yëgal. nijaay dañuy dem li ngeen nekk xam naa li ma leen wax. yéen ay doomu raam dëgg nga. waaw kay kon waaw. saaga nga def. ay doomu raam ngeen laa di wax. ana kilifa araam yi ko nga ay doomi araam yéen. kilifa ko araam gi kon kay ko ci. di wax illa rek ñu tontu lay laaj. léegi yéen mun leen bu yéen xamu leen ne heure bu ngeen defee aw ay rek sama kaw lay këpp. ku def ay. yéen. ay lan la. yéen nan ngeen ne fekk ay mag yu jëmuñu jaay café ngeen këpp seen café. nijaay nag déglu ma. yow Adam ñu fi ñëw. waaw waxul dëgg. ñu leen xoolal dañuy jël seen cin def ci am ndox di baxal bu leen rombee rek ñu fen ko daan ne këpp nga sama café. ay dil la waxoon naa la ñi ma xam ne ay bandi lañ. ñoom ñoo ko def naa leen digal leen nag lu bëriwul koor gi moom maa ngi wax rek di daaj waaye aju ba dégg nit ñi. aju ba kat. aju gi ñu jëm. to sa café la ñëw. yow café mi ngi nii. café sa café la ñëw café ngi nii. ñu moom wàllu ñibbi gi moom ba boo bind ko fee. boo jëlee café gi. am na xorom fole am na vinaigre ñun tey danoo ko leen di am na vinaigre ma xool. xaaral ma la rek. tey danoo ko leen di daal seen doole. liiru café. ma xool am na xorom fole am na vinaigre. ma xool. nijaay donc jënd ko de nijaay. wax na dëgg bi. xam tu ma jaalig bi donc gars yi. loolu du noot waaye ñu leen def. waaw ñu ngi noot de. waaw boo nee ngeen bañ mburu mi. yóbbu leen lépp.
yóbbu nañ ko yóbbu na lépp mburu muñ bër ba mu tooy nag. waaw mburu muñ bër ba sa coon ca la. kon naan fa woon rek këmm rek bu suba ak jàmm. këmm ba suba naan lii la këmm. waaw doog la rek. loolu laa xamoon moo tax sax yaa doog na wóor ñu ngi naan rek. waaw léegi man kii mais ñi wóorul moom ñuy ndog ñi wóorul. café gi ma ne café gi bàyyi ko fi waaw. café gi bàyyi ko fi bàyyi fi café gi rek bàyyi fi café gi xam naa li ma la wax yow boo paree nga jënd miskit boo paree nga dem jënd